ziar nga bàcc nag njabootu deret njabootu ruubu yal na yàlla gën a dundal dërëm di ziara suñu magu taalibe suñu muxadam ku mel ne Baye Moussa teew ak ñu ngi ziar ak Baye Pape Biral ak ñoom Baye Moustapha bu ñu limee Diouf Baye ci bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaw jotaay bi jeexagul tuuti rek moo ci des ñu mottali di wax ne li fi Touré ñu ngi fi bu dee sax nañ ko wax muy reer rek ñoom seen waaw di nuyu ziar baax di ndokkeel di ziar zikarkat di leen ñaanal yàlla wéral seen baat waaw yal na yàlla fay leen bàyyi nga seen moo leen mën a fay xam nañ ne bàyyi nee na laa karaamatan akbar min xidmati karaama gën a rëy liggéeyal man bàyyi nges te xam nañ ne ci loolu ngeen nekk kon nag jotaay bi ris na lool Baye Cheikh moo ko waral moo ko risal wasifa nañ fi atara fi juma def fi ay dog sëriñ bi waxtaan après ñuy zikar waral waxtaanaat loolu yëpp ngir la lillaahi rek lillaahi ndax alquran war nañu ne wa anal masajida lillaahi kon nag suñu jotaay bi lillaahi moo ko waral muy ngir yàlla tamit ci arifoona billaahi ngir sëriñ léegi nag si Cheikh Ibrahima Diouf nee na saxoo leen a siyaara te dama kan Madina Kër Baye kon de du ngeen dellu naa suut Madina Kër Baye rek ñun fan mooy suñu Madina Kër Baye fan mooy suñu madinatu Muhammadu Rasulullah bu doon sëriñ bi waxtaane fan mooy suñu madinatu Seexna Ahmad Tidiane saahibu tariqa saahibu xatmi wa karmi fan mooy suñu madina boobu mooy madinatu Jaxaay di Maulana Baye Cheikh Tidiane jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré waaw kay ginnaaw ba ñu ne ñëw ziar dañuy jàllale kàddu yi ci ñi nga xamante ni jiit lañ ci adara bi du ma xadam ci adara bi sëriñ bi jiital leen daana ci ñaar rek comme que jotaay bi daa guddi ndax am na ñuy ñibbi ba Popenguine am na ñuy ñibbi fu sori te war waay dañoo moom moo tax sëriñ moo joxe ndigal ne nañ ko arrêté fii waaye du ñu ñëw arrêté suñu coobare ñu jégg lu baax waaw ñu jox war a jox ki mel ni Baye Ali Touré ak Baye Boubacar ñu waxtaanal ñu ndax am na ñoo xamante ni waxtaanu sëriñ bi moo na leen tëbb ñu jërëmi si dayam jërëmi waaye ñu mel ni man ñàkk xam-xam ñàkk faxamu waxtaanu mbokk taalibe yi ñoo leen di yóbbee ñoo leen di jëriñ ndax yoon bu nekk am na raccourci yu gën a yomb pour gën a yegg boo doon ñëw Jaxaay te xamoo fi laaj ku xam ma tegtal la ci lay gën a yomb kon nag suñ joxee ñenn ci mbokk taalibe bi ñu waxtaanal ñu am sama karaas yi loolu moo leen di jëriñ waaw di sant yàlla si jotaay bu riis mooy dajeeg waa Maqaam Ibrahima dajeeg waa Maqaam Ibrahima nag yàlla ànd borom asrarkat yi gars yi day bind suru def ci tarjuma mais nag jotaay Maqaam Ibrahima daa gërëm jotaay Maqaam Ibrahima yàlla moo ko tarjuma yàlla moo ngi tarjumaal jotaay Maqaam Ibrahima ndax moo ne Maqaam Ibrahima fiihi aayaatun bayyinaatun wa man daxalahu kaana aaminan yàlla moo ngi tarjumaal suñu jotaay kon ñoo gën la ci jotaay waaw ñu ngi ñoo gën la ci jotaay ñu sant yàlla ci loolu kon ñu jox ñu war a wax suñu jëlee demam te incha allah ba àll Touré te bisimilah fadal alhamdulillah هو الهادي بمنه إلى سواء السبيل والسلام على من قال أفضل ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخ التجاني صاحب الختم والكتم ورضي الله عن شيخ الإسلام تاج العارفين مولانا شيخ إبراهيم Niass jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré jërëjëf Baye Cheikh Tidiane Touré waaw doj yii
diir ak takkusaan ba fi ñuy waxee nii am na ñoo xam ne dox nañ doxu at ñii dox nañ doxu dund waaye ñii dox nañ doxu xam waaye bët bu asarru alquran ne wa taral jibaala tahsibuha jaamida wa hiya tamurru marra shihabin sunnallahi allati atqana kulla shay. yow bët bu asarru bi nga yaakaar ne montagne yi doxul ak yi dox lañ comme ni ngay gis niir yi nuages yi di dox kon sant yàlla. am na ñoo xam ne mu ngi leen di ci leneen ay boîte de nuit wala yenn after yi ñi ci séntu nag tànki kanam waaye tasaara ndax Baye Mokhtar dafay wax ne ñaaw yoon du wut xelaat ne nit ñi ñi ngi wax suñu bon wala ngay xelaat yenn xelaat yi loolu bu dum xel la tudd mais ñaaw jot dëgg mooy ji gerte bëgg a bay bëgg a récolter dugub loolu mooy ñaaw jot xam nga nekk si boîte de nuit di yaakaar yokkute loolu tasaara waaye nag ñun ñu ngi sant yàlla buñ ko puukareewoo ndaxte bu nekkoon yàlla wala fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakinna yuzakki man yasha. bu nekkoon yàlla mu def ñu mel ni ñoom ñuy dem boîte de nuit mais ñii la ko yàlla bëgg sant yàlla. alhamdulilah ndaxte jotaay boo xam ne biñ fi toogee tàkkusaan ba léegi li fi jëpp mooy tudd baat bi te yonentu nee na moom ak ñi ko jiitoo woon waxuñu lu ko gën muy laa ilaaha illallah. ngay tudd baat bi gis sa bopp si sa biir bopp gis ne lépp benn la kenn ki benn lañu ci kennam gi ñu bennoo ci kenn ki taw yi mu ngi noonu yàlla ne alam tara anna allaha yaxlamu maa fi samawati wa maa fi ardi maa yakunu min najwa salaasatun illaa huwa raabi'uhum wala xamsatun illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala aksara illaa huwa ma'ahum aynamaa kaanuu summa yunabbihum bimaa ya'maluun inna allaha bi kulli shay'in aliim. yàlla moo ne mooy aji xam asamaan ak suuf ñett duñ taxaw ñett nag bàyyi xarit ko soo ko waxee am na fu mu koy yóbbu mazaar yi buñ feeñee dañoo tënku si mutazaahir xaqaayiqu salaat yi buñ taxawee dañuy dëggal xaqiiqatul xaqaayiq. mu ne juróom duñ taw te juróom benneelu leen bàyyi na bi soo ko waxee juróom bi delloo ko ci xadaraat yi ku leen moom xaq bi xadaraatul xaq ba yàlla ne lu yées loolu sax kenn ki tax jàmm bi taxawee ci kan lay dellu ci xaq bi loolu rek mooy musluwaay. waaye nag lu ko gën a bëri sax juróom benn jihaad yi buñ taxawee dafa am fu ñu référence sama kaw si suuf sama ndeyjoor suma càmmoñ sama kanam suma ginnaaw bàyyi bureau 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 yàlla mu ngi wane ko taw yi yàlla ne la bàyyi nee na taw yi dëgg nag mooy laa ilaha illallah boo ko delloo ci islam laa ilaha illa huwa nga delloo ko ci iman laa ilaha illa anta nga delloo ko ci ihsan laa ilaha illa anta fii ci islam danga ko wax xawlu laa ilaha illallah fële ci iman danga ko xam fa'lam annahu laa ilaaha illallah fële ci ihsaan nag
danga ko xam ràññee ko jara yàlla la ilaha illallah. xoolal enseignement bi manazilul islam tawbatu istiqamatu taqwa buy pare rek nga dugg ci daayatu iman wa taqullah wa yuhadimukumullah. waaye ñëwal si iman manazil lan la sidqu ixlaas tumanina yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. buy jeex rek ngay dugg ci ihsan radiya mardiya delloo ko ci muraqaba. faddu li fexe baat yi mushahada faddu li jënati dëgg àjjana mooy mahrifatu billahi. kon sant yàlla ñett yi rek di bàyyi Cheikh wax sànq di sëriñ bi wax sànq suñuy sëriñ bàyyi Cheikh jant bi loolay dëgg. ñett ñii ñoo fay ko fi ardi ayaatan luy muqini ginnaaw ñett ñii ku fi ñëwati da nga leen di dëggal da ngay wax ci ñoom. bàyyi la bi wa asbatul wujud bil haqaa'iq salaas. bu jigéen ñoom la yàlla jox responsabilité yonentu Baye yonentu Cheikh Tidiane Baye ñoom la yàlla jox responsabilité. moo tax fële ci laaxuru di Baye wax ne moom gëm na ne bu gën jamono laaxuru rek mooy tëjee fële ci laaxuru ku ñuy laaj inna sam'a wal basara wal fu'aad ñett ñi rek. kon ñii sonal seen bopp di woote woo leneen dañoo xamul rek yàgg-yàgg laaxuru mooy tali bi kuy woote da ngay ñëw rek woote ci biir Baye loolay dëgg de. islam nag am lu mu feeñal jikko wala nga ci yonent ñu def sëy iman am na lu mu feeñal jiite ihsan am na lu mu feeñal xam-xam. foofu nag ñun taalibe Baye des nañu saytu ko bu baax. nit dina woote woo taalibe Baye maa am xam-xam maa bëri yitte xaaral si jikko bu wanee leneen rek bu weddi bu ko topp bu weddi nag bu ko asal bu ko kiyee yow xamal ne waa ji nekkul ci waa ji woote na taalibe Baye maa bëri xam-xam maa bëri yitte moo dàq diine waaye bu ko topp. gis nga prototype universel yi daf ñuy indil ci zaaye lu ñuy maanaam sukkandiku pour topp lu baax bàyyi lu ko mais fi nekk nii woote yu bëri na. Barham Diop radiyallahu anhu dafa mos di wax si maraatib wilaaya mu ne dina bàyyi wax ne xut bu fekk yeggul ci fàggu jaam yow mun naa daal parce que pare bu ci bopp nga déggee ci ne xut bu mooy koo xam ne sëriñ pare na ci moom mais pare bu ci boppam. xut bu sëriñam pare na ci moom mais pare bu ci boppam bàyyi ne moom mun naa daal tant que yegg ci fàggu jaam yow ñu laaj sëriñ. parce que borom xam mooy ñu ci wax mooy da ngay dem ci koo xam ne pare na si boppam nga déggee ci daan sëriñ dëgg mooy Fatou Diané léegi nag taalibe Baye bi woote woo ne moom xutb la te yow sa sëriñ pare bu ci yow ko jël à plus forte raison nga woote woo sëriñ kon li ñuy jiit mooy ak taalibe rek yal na yàlla may ñu ko yal na yàlla may ñu ko. ñu ngi sant di gërëm suñu sëriñ Baye Cheikh Tidiane Touré ku nekk xam ne fii simplicité ndax ko nii parce que yàgg na ko wax kuy ànd ak ay lu ne di leen nax lu baax ay waaye loolu amul de jamono ji métti na jamono ji jaxasoo na fi mu nekk sax ñaa ngi xalaat sëriñ waaye nag ñi yàlla dimbale xam nañ ne suñu sëriñ moom ah macha allah gaa ko taxaw ko de kon sant yàlla ñun ma xam Ibrahima li ñu jëkk mooy bennoo gis nga affinité ñun mën naa bañ a am ak kii affinité waaye
waaye nag bu yëkkati loo xam ne intérêt ma xam Ibrahima dama ci war a am yàlla mooy doge dafay noonu ñëpp dañoo am wute mun naa mujjee ñëw sax si daara gi gën a nekk xarit ñaar ñoo xam ne yàgg nañ ci daara gi loolu yàlla moo koy def ak ñi yooyu yàlla moo koy def waaye lenn moo ñu war a taxee mooy ma xam Ibrahima intérêt général ku mën a doon idée bu mën a jóg loo xam ne dafa jëmloo ma xam Ibrahima kanam dañ ko war a utiliser idée boobu mais waruñu xool kan moo ko wax kan moo ko initié yàlla ñu bind ñu wute innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi gis nga man dama koy firee inna akramakum indallaahi mooy shu'uuban qabaa'ila xadaraat yi ñu am fii section nangam léegi xadaraat waaye nag bu ma xam Ibrahima dajee dañu war a fédéré wu nekk benn boobu mooy man loolu laa jàppee inna akramakum indallaahi atqaakum boobu loolu laa ko jàppee bu mën a fédéré kon ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla yàlla def naa yu bàyyi Cheikh Tidiane Touré di ñaan yàlla nañu yàlla ñu sax ci li ñuy sant ndaxte nit ki bi nga tarbiyoogul ñëw ci sëriñ bi mu sas la dinaa nga nii la nga bàyyi lii nga bàyyi dafa lii nga def nga jékki-jékki yegg si yàlla ñu dox tuuti bu commencé dox sëriñ gis sa bopp bu la waxee doo def léeg-léeg nga sëriñ bi émettre idée nga ne idée sëriñ bi nii ñun nag dañuy xalaat voilà daan nga dëgg fa yàlla fii buñ tàmbalee ku fi tarbiyu duñ la wax rek ngay def te pourtant yàgg nga fi tambaambaalu xamoo lu xew nit ñi xam ne ñi ngi si nekk rek di rëkk bi nga commencé xam buñ la ne la defal nii bàyyi lii war nga xam ne am na feneen fu mu jëm loolu jar na bàyyi ñu ngi sant encore xadram Kër Massar wax dëgg fa yàlla ñëpp ñu baax lañ bu ñu àndee amuñu xàjji amuñu benn problème amul histoire kii mooy mag kii mooy nangam dañuy tëral rek nga wax nag waaye fii ñun ñëpp dañoo def ku nekk mooy ku njëkk ñëw wala ku mujj ñëw ñëpp ay borom lañ ay nawle lañ te loolu moo am si Maxaam Ibrahima yëpp mais ñu leen sant di leen gërëm si organisation bi ak initiative yu bëri yi nga xam ne bu amee ci Maxaam Ibrahima ñu ngi ciy dugal seen loxo ñu leen koy sant di leen gërëm ñu mën a terminer aussi ñu sant di gërëm aussi yaa Fanta Dramé nga xam ne wax dëgg yàlla ku ne xam ne ne yaatal na bëri na kër yoo xam ne boo fa demee accès si sëriñ bi sax jafe na waaye fii wax dëgg yàlla dafa yaatal ñëpp wax ñu koy sant di ko gërëm maa ngi jégalu wax bi gudd na man mu wax waaw mais lu la ñëpp ji foog nga jéem a accès wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbooloo mi yëpp di leen jaar di leen wàcc si wàccuwaay yi di dundal si ndigal sang bi moo am ay bàyyi Cheikh Tidiane Touré kon ñaanal yàlla doon ko jàmm doon ko suuf yàlla may ko wér defal ko njabootu zaahir ak njabootu bàyyi di gërëm suñu yaay yaa Fanta Dramé comme ni ko Baye Ali wax dëgg yàlla gërëm ci mbooloo mi répétition la ndax Maxaama Ibrahima yëpp xam nañ taxawaay ci daara même en dehors Maxaama Ibrahima si dëkkandoo yi yëpp di profité waale tamit ci occasion bi sant tamit dëkkandoo yi sëñ Touré bi jël kàddu nekk wala sëriñ nekk bu baax di xaasal ci cant bi daayira bi Maxaama Ibrahima xaasal bu xatal Kër Moussa yaakaar naa ne kàddu bi motu ko woon ndax sëriñ bi moo woote bi mu waxee wax na yóbbal ñun ci loolu la ñu waroon tënk ci loolu rek la ñu waroon tënk suñu kàddu mën na nekk mu au delà de sëriñ bi dëgg la nag ay jabaru bàyyi sax dajee si programme war nañ mën a naay biir war nañ mën a dénkante bu leen bugg a aajoo ñu tan ci yàlla lu jotaay bi xaajoo ñu wax bàyyi aadi dafa mel ni li ma waroon wax yëpp
li ñu war a wax jotaay bi wax na ko waxtaanal nañu ci yàlla dégg nañu it ak ab taale wax na wax bu am solo ci li nga xamante ne mooy bu nit yëkkatee idée ci daara maanaam nañ gërëm idée boobu noonu pour mu am solo fii bàyyi Cheikh rek la mu sëñ ñun ay taalibe loolu la ñuy sàkk loolu la ñu bëgg a doon bu ñu waxee ne yàlla bu ñu doon leneen lu ñu taalibe loolu rek moom ñu jël fii daara ji ñu ko fi bokk yëpp ñun waa àdduna dërëm sax ñun ñoo fi nekk mais ñëpp ñoo fi bokk yëpp gis nga bërëb bii sëriñ bi jagleel ñu ko dafa doon loo xamante ne gis nga ci ñun bu dee ci diine matal na koo koy am bu dee ci tarix matal na ko bu dee ci fay bi kazane bàyyi sax sëriñ la bàyyi sax am na xam-xam loolu répétition la même en dehors ma xam Ibrahima taalibe bi remarqué nañ ko mbooloo nag bu ñu dajee foofu maraatu bi ëppal ne doole waaye nañu xool li nga xamante ne mooy kenn sant daay mooy cohésion solidarité gis nga du ma ko rus a wax mooy suñ bokk rythme yi kan moo mën a natable ne ñoom si wàllu zaay amul ku leen mën a méngale ci wàllu zaay amul parce que ñoom dañoo am taalibe amul sëriñ wax dëgg yàlla sëriñ bi nag gërëm na buñ jëlee kàddu sant na ma xam Ibrahima yëpp waaye nañu namm jiite yi bërëb bi war a dundal te it sëriñ bi dafa am taxawaay bu mat ci taalibe ci taxawaay zaay ci taxawaay baax ay taalibe nag bu ñu àndee dañu war a yokkante laayante bi loolu mooy ñu war néew na nga gis ñu génn gis njëriñ yu mel ne bàyyi si taxawaayam ci daara néew na nga gis ko feneen bu yeboo su ma ne amul mais nag ñun lan moo ñu war muy gën a nam ñi tey gën a defaraat toogaay bu ko defee li nga xamante ne moom mooy suñu cër muy wàllum taalibe ñu doxal ko ba mu mat yegguma si ay mat nañ taalibe wala moo suñu taalibe parce que ñun loolu intéressé wu ñun suñu bëgg gi lañ bëgg mu ànd ak garanti ndax loolu moo ñu mën a jël jotaay bi bu dee na dañ bëggoon rek rafetal waaye leb nañu waxtaan bi ba beneen yoon leb nañu waxtaan bi incha allahu taala dinañ si ñëwaat kon ñu ngi ñaan yàlla jotaay bi comme ni ko sëriñ bi waxee daf ñu wax bu am solo wala bokk na ci wax yi mooy que taalibe bi mooy yàlla ni mu ñëwee ci jàmm bi loolu jàmbaa ko définir daf ma jël lu bëri mu ne yàlla ni mu ñëwee ci jàmm bi loolu jàmbaa ko définir wax boobu noonu day rejoindre li waxaat léegi mooy umaxati jumoo mooy jalousie biir kañaan xër daara ji lu fi waay am ci tolluwaay ci taxawaay ci cër dañ ko mën am na nag ay référence bu ma si tey boo cité woon kenn danañu wax ne xaritam la wala danañu wax ne daf koy jiite fure te loolu du dara pour maanaam encouragé mbooloo mi rek kenn la ci sëñ bi du li mu toog sama wet moo tax ma di ko wax waaye damaa rafetlu taxawaayam ci sëriñ bi damaa gis bëggam cofeelam ci sëriñ bi dafa dëgg moom laa li nga xam si dara taxawaayam ak seen waa bërëb
dëgg fa ne yàlla référence ci mbaaxam Ibrahima yëpp ndax nee nañ wax sa mbaax moom wàññiwul sa mbaax dara amaana sax ci loolu yàlla mën na la bindal kon yàlla nañu yàlla may ak taali yàlla nañu yàlla may taali bi ñu gërëm sëriñ bi yàlla na ko fi yàlla bàyyi may ko wér ak wér ñu ngi sant ñu ngi gërëm ñu ngi jégalu ci kàddu yi bu amee ñagas ñu jégalu bu amee loo xamante ne gis nga ne kàddu yi jaar na yow jàppale ne nag sëriñ bi moo defee si ñun ni mu ko bëggee noonu ko waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah